fee yow bis boobu jàpp la yow daal dangaa gis dangaa ñëw rek daal di yéene mu ni dangaa ñëw rek daal di yéene daal di dem tëddi bi nga xëyee nag nga gis ni kat yow kat yéene woon nga d'accord yéene woon nga sax avant fajar di xar yéene woon nga waaye amoo woon benn preuve ci li nga yéene ndax li nga yéene weer bi ndax feeñ na wala feeñ amoo ci benn preuve yow daal yéene nga rek daal ne en tout cas bu feeñee ma woor bu feeñul man daal woor naa daal di dem daal di lekkoo naanoo bi nga xëyee nag nga am information ni kat ndeke bis bii nga yéene loon démb kat ci weeru koor la bokk kon bu defee donte sax yéene woon nga avant fajar ga lam yujzihi du la doy yow parce que da ngaa yéene woon ci yéene loo xam ne taxawul fenn waaw jàppul ci dara da ngaa yéene woon ci sikki sàkk amoo ci woon dara lu la leer waaw mu ne kon nag wayu massiku def na jàppaanel akli walif lekk wa shurbi ak naan fii ci bis ba li xormati chehri ngir ormal weeru koor ga kon da nga jàpp daal ci bis ba ndax doo lekk doo naan ngir ormal weeru koor ga waaye wa yaqdihi bis boobu da nga koy fay ndax da ngaa yéene woon ci loo amul benn preuve mu ne kon nag walaayu saamu deeful wóor yow ma shakki bisu sikki sàkka li yuxtaata ngir na lémtu bii ci bis boobu mina ramadaana ci weeru koor bis bi dañ koy sikki sàkka dañuy sikki sàkka ndax weer wi feeñ na wala weer wi feeñul nga ni en tout cas daal man doxi naa samay soxla am na ñoo xam ne dañuy fàtt seen nopp ndax bëgguñoo dégg information weer wi feeñ na daal di dem daal di profité gaaw dem teel a tëdd wala sax fàtt seeni nopp dugal seeni écouteur déglu seen sound bañ am benn information duñu laaj duñu bëgg ku leen wax ni weer wi feeñ na boo ko defee nag en tout cas daal nga daal di lemtu waaw dégg nga kon walaa yu saamu deful woor yow ma chekk bis bu ñuy lemtu ndax weer bi feeñ naam feeñu li waxtaata ngir na lemtu bi ci weer mi na ramadaan ci weeru koor yow daal en tout cas daal nit ñi di werante nga ni man daal saa maa ngi tëdd bu feeñee woor naa bu feeñul daal woor naa boo xëyee du tax nga am koor amoo benn koor moo tax mu ni walaa yu saamu deful woor yow ma chekk bisu sikki sàkka li waxtaata ngir def na lemtu bi ca bis boobu mi na ramadaan ci weeru koor donte dafa tombeek weeru koor moom masala bu njëkk bàyyi yem bu ko defee nag yow doo am bis boobu danga koy fay mu ne waya juusu dana dagat nag siyaamuhu woor weeru koor li tatawi ngir coobarewu waaw bu la neexee nag nga woor ko ngir sa coobare bopp rek mais du bokk ci weeru koor de bu fekkee ci weeru koor lay danga koy fay wan nazari ak nizar wala dangaa nizaroon ni kat bisu altine bu nekk dinaa ko woor far yàlla bisu altine boobu tombeek bis bi ñuy sikk sàkkay bu la neexee nga woor ko ngir sa nizar la bu ko defee nag am nga kooru nizar googu nga si def mu ni isa dafa ndéem fiiroo na ak bis boobu noonu nga nësarun di si woor bisu sikki sàkk ba fiiroo ak moom tombee ak moom kon bu ko defee mën ngaa woor sa bisu sikki sàkk boobu dara nekku ci mu ne wa yustahabbu dañoo sopp nag al imsaaku jàpp fii awwalihi ci njëlbeenu guddi ga li yataxaqaqa ngir def na dëggal annaasu nit ñi ar ru'yata gis ga mu ne bu fekkente ne daal nit ñi nee nañ gis nañu ko am na ñu ni gis nañu ko donte matagul jamaatul mustafida wala sax am nañu ku maandu nii kat gis nañu weer bi bu ko defee li ñu bëgg rek mooy nga daal di jàpp boo xëyee daal di woor waaw bu fekkente ni nag woor nga ba ci bëccëg ga nga am information yu leer ni kat ñee doon wax kat ndeke dañ doon wax noonu ay fake news la woon wala yu demee ni ki noonu kon bu ko defee nga daal di dog daal di continuer dem xam ne bis boobu bokkul ci weeru koor moo tax mu ni fa in irtafaa ndegam yëkkati ko ne annahaaru bëccëg ga nag walam tazhar te feeñu ru'yata gis ga aftara na dog annaasu nit ñi daal di dog xam ne kat gaa yi lañ doon wax démb rek ndax weer bi feeñul kon walaa yuftiru du dog nag man koo xamante ne zaraahu looju na ko waaw not na ko xay un waccu waaw koo xam ne daal waccu da koo not waaw maanaam xëy naa la mu xëddee démb moom moo bari mu xëy tabaarakallaahu doon julli xëy na wala mu def benn mouvement rek waccu daal di koy not daal di génn ci moom mu ni bu ko defee kooku du tax kooram yàquwul de baax na ba tey ndax waccu gi da koo not moom tayu ko illaa an yu'aalaja lu dul na dafa looju xurujahu génn waccu ga loolu li moom moo jël baaraamam dugal ko ci biir gémmiñam daal di looju dugal si bës si baaraamam ci biir putam bu ko defee kon bu waccu génnee donte sax dara dugaatul si gémmiñ gi dafay daal di day fay bis boobu mais bu fekkente ne dafa génn daf koo looju am lu génn bu pare duggaat day kafaara kon nag mu ngoog moo tax mu ni walaa yuftiru du dog man koo xamante ne zaraahu not na ko xay un wàccu koo xamante ne wàccu daal da koo not rek du tayee fam wàccu moo jëf sax daal di génn ci moom rek waaw kon nag te dara dugaatul kon kooku kooram baax na dara nekku ci illa an yu'aalaja loolu dafa looju na xurujahu génn wàccu ga bu fekkente ni moo jël baaramam dugal nag ci biir gémmiñam ba wàccu ko génn
looju na kon nag dafay fay bis boobu, kooram yàqu na day fay bis boobu. bu fekkente ni dafa génn wàcc bi dafa génn am lu duggaat day fay day kafaara mu ngi roog mu ne kon nag illa an yu'aalaj lu dafa looju xurujahu génn ga fa alay kon dana ko war alqadaa u fay. wala yuftir yu du dog man ixtalama koo xamante ni dafa gént ci bëccëgu weeru koor. xam nga weeru koor dañ ne la maytul loo xamante ni dafay wootal di génne sa mani yu lu mel ni ki da ngay làmbanteeg jigéen wala sëy wala genre yooyu nga xam ni dafay génne sa mani yu bu génnee nag ci soo xam ne sa bànneexu bopp la yaa ko tey sa koor dafay yàqu te da ngay kafaara. waaye nag tey da ngaa tëdd di nelaw gént di sëy ak jigéen ci bëccëgu weeru koor sa mani yu daal di génn waaw kon bu ko defee loolu it yàqul sa koor, demal rek nga sango ji continuer sa koor waaw yàqu ko parce que du sa tayeef. wala du yàqu koor it man ixtajama koo xamante ni dafa gàjju waaw dafa gàjju waaw man ixtajama koo xam ne dafay gàjju waaw gàjju mooy nga am deret ju dee rek di ko dagg ak leen sit pour mu génn nii. waaye wa tukrahu sib nañu nag sib nañu alxijaamatu nampatal lil maridi ñeel aji feebar. lan moo tax ñu sib ko mu ne xiifata taxriiri ngir ragalu miir mooy tax ñu daal di koy sib. miir goo xam ne dana la yóbbu sa koor daal di yàqu moo tax dañ koy daal di sib. ki nga xamante ni dafa wóor ba si bëccëgu weeru koor kooku bu fekkente ni dafa am deret ju nekk ci moom mu daal di koy gàjji pour deret ju dee jo daal di génn loolu daara nekku ci. bu fekkente ni conséquence du jeexintal sa moom daara nekku ci waaye sib nañu nag ku wóor ba si bëccëgu koor gi ngay nàmpatal mooy am na yu gaay di def noonu sa ginnaaw gi wala di la kii yooyu di la defalee daal nàmpatal pour sa deret yooyu yu dee yeeg yëpp daal di génn. kon nag loolu bu fekkente ne ku feebal nga mën na laa jural nga indil la ak miir goo xam ne dana la yóbbu sa koor dog moo tax dañ koo sib. mais bu fekkente ne leer na la mën nga koo def te doo si jëlee miir doo si jëlee luy dog sa koor bu ko defee daara nekk ko ci baax na may nañ la ko. mais bu fekkente ne nag wóoru la moom bu boobaa sib nañu ko waaw kon mu ngoog moo tax mu ni wala yuftiru du dog man koo xamante ne zaraahu da koo not xay un wàccu illa an yu'aalaja lu dul dafa looju xurujuhu wàccu ko kon fa alayhi dana ko war bu fekkee da koo looju alqadaa u fay. wala yuftiru du dog man ixtalama ku gént ci bëccëgu weeru koor man yom génn kooku loolu yàqul kooram na dem sangu ji rek continuer kooram. waaye wala man ixtajama wala du yàqu koor it man ixtajama koo xam ne dafa gàjju jël ay lenset daj wala mu dagg ay warwaraan yu nekk ci yaramam wala genre yooyu daal du tax kooram yàqu. waaye wa tukrahu sib nañu alxijaamatu nàmpatal lil maridi ñeel aji feebar. ku feebar muy nàmpatal boppam pour deret yooyu génn ci moom lu tax ñu sib ko xiifata taxriir ngir ragal miir goo xam dana ko yóbbu ci dog kooram moo tax ñu sib ko. mu ne nag wa min shuruti sixati sawmi bokk na ci charte yi wéral koor it ba tey an niyatu bu yéene as-saabiqatu may aji jiitu lil fajari ñeel fajar bokk na ci charte yi wéral koor mooy ne sa yéene na jiitu xaru fajar ga. bu fekkente ne sa yéene jiituwul xaru fajar ga loolu wax nañ ko ci kanam bu ko defee kon doo am bis boobu. sawaun aji yemoo la nag kaana moo xam nekk na moom yéene ja fardan di kooru farata aw naflan wala muy kooru naafila mais yéene ja fa ala kulli xaalin dafa war a jiitu fajar ga. bu fekkente ne fajar ga nag jot na pare nga soog a yéene bis boobu amoo ko ci weeru koor moo xam bu fekkente ne da ngay naafila lépp sa yéene fajar ga jiitu ko bu ko defee kon amoo bis boobu waaw. kon moo ni woon niyatu yéene nag alwaxidatu bay benn kaafiyatun aji doy la fii kulli sawmin ci bépp koor goo xamante ni yajibu dana war tataabu toftale ko moom laa wax sànq sa tàmbali ma ba ñuy jàng kii bi manikat benn yéene dana doy ci bépp koor goo xamante ni dafay war nga toftale nga toppante ko kon benn yéene dana sa doy sëkk ka suyaami ramadaane ni ki weeru koor nga xamante ni woorandoo 30 jours yi mu mat wala woorandoo 29 jours yi mu mat toftale gi farata la boo ko daggee ci diggante bi da ngay kafaara yaa ko tey da ngay kafaara toftale googu farata la kon léegi nag nga yéene ci benn yéene ca tàmbali maa koor ga nga fase naa wóor weeru koor gi yëpp mu yóbbaale yëpp bu ko defee loolu doy na sa sëkk benn yéene jo doy na sa sëkk. wa siyaamu kafaaratin ak woor weeru kafaaratu zihaar wóoru kafaaratu zihaar mooy ki zihaaroon mooy ki nga xamante ni dafa waxoon soxnaam ni ko bu ma la nammatee xam yàlla naan xam sama waajur bu jigéen afwan loolu maar day taali yàlla nañ ci yàlla musal loolu bon la. léegi nag koor gi ñu lay yaree nga xam ne dafa war nga toftale ko kon loolu benn yéene doy na ci mu yóbbaale yëpp. wal qatli ak kafaaratul qatli wala kat ki rayoon nit ci njuumte waral ko sharia di ko pine pour wóorloo ko ay fan bu ko defee kooku yooyu muy woor noonu toftale gi farata la
léegi nag kon mu benn yéene dana sa doy dina mën a yóbbaale ya mu war a woor yëpp ci premier jour ba bu fekkente ne dogul ci diggante bi. wan nazari ak kooru nizar yow yaa nizaroon ni kat weer bu nekk semaine ba sa jiitu dinaa ko woor nizar kon daf lay war par force weer bu jot semaine ba sa jiitu danga ko war a par force. léegi nag semaine boobu noonu ngay toftal di ko woor léegi nag yéene boo yéenee ci tàmbaliment semaine ba avant fajar gi di xar nga yéene pour mu yóbbaale semaine bi yëpp benn yéene jot dana sa doy sëkk. dégg nga wan nazaru moo tax mu ne an nazar allazi ja nga xamante ne awjabahu dana ko warlul al mukallaf bi ala nafsi ci boppam mukallaf moo ko warul boppam mais du lu la yàlla teg yow yaa ko warul sa bopp ni kat chaque weer yéene naa dinaa ci woor ñaata fan wala semaine wala weer wala nangam bu ko defee nag yéene jooju boo koy def nazar googu boo koy def kon nag chaque weer nazar googu dafa lay daal di war la nga nazaroon daf lay daal di war kon nag nga yéene ci benn yéene mu yóbbaale yëpp dana baax. dégg nga wa amma siyaamul masruudu ndaal koor goo xam dañ koo dappatikoo nag yow yaa dappatoo tey ni chaque jour kat chaque semaine dinaa woor benn fan ci semaine wala ñaari fan ci semaine bi kon nag bu ko defee chaque jour saa bu bis boobu dikkee rek da nga koy daal di yéene ju bees waaw ndax benn fan rek lay doon ci semaine wala yooyu wal yawmul muayyan ak bis boo xam dañ koo ràññee waaw dangaa ràññee benn bis ni chaque ajjuma dinaa woor kon bis boobu chaque ajjuma saay bu ñëwee doone yéene woon naa ajjuma bële wala yéene woon naa ne li des si weer yëpp dinaa yéene chaque ajjuma yi mara di woor déedéet chaque ajjuma rek bu jotee si jeudi ba si guddi ga avant fajar gi di xar sa ngay daal di yéene kon nag moo tax mu ne falaa budda mënta ñàkk mina tabititi fanaanoo fii ca yéene jooju kulla laylatin bépp guddi rek alxamis rek bu fekkee da nga ne ajjuma ngay woor chaque weer di nga si woor ajjuma yëpp kon nag chaque jeudi ci guddi avant fajar di xar ci ngay yéene fas yéene woor ajuma kon nag xam naa ne tey dañuy yemadi foofu sunu dars bala moo gën a gudd moo tax xanaa dañ ciy jaaraat benn yoon. moo tax mu ni baabu siyaami lii mooy jàngale buntu koor mu ni wa sawmu ramadaana woor weeru koor faridatun farata la boo xam yasbutu dana saxee bi kamaali chaabaan ci matug weeru chaabaan aw bi ru'yati adlayni wala ci gisug ñaari waay ñu mandu lil hilaali ñel terto ga aw jamaatin wala mbooloo moo xam ne mustafidatin mbooloo mu bëbb la wa kazalika niki noonu fil fitri noonu la nekkee ci koriga mu ne wayu bayitu def na fanaanoona asiyaamu koor fi awwalihi ci njëlbeenu guddi ga wa laysa alayhi de di nekk sa moom albayaatu fanaanoo fi baqiyati yi ci li des wayu timma dana matee nag asiyaama koor ila leyli ci guddi nag mu ne wa min as-sunnati bokk na ci sunnay koor taajilul fitri nag gaaw a dog wa taxiiru suxuuri ak yéex a xëdd mu ne wa xaysu sabata fu mu fi saxee nag ashahru weer xabalal fajari la njëkk fajar ga di jot wajaba war na assawmu woor waaye lam yasbut bu saxul moom weer ba feeñul illaa baadal fajari lu dul ginnaaw fajar ga sa nga soog a am information kon wajaba war na al imsaaku jàpp wala budda nag jàpp nag bañ a lekk bañ a naan bañ a def lii do koor ngir orma weeru koor ga wala budda mënta ñàkk nag min qadaa zalikal yawmi ci fay boobu le bis wa niyatu yéene qabla subuti shahri njëkk saxuk weer ba baatilatu neen la xataa law nawaa bu yéene woon sax qabla ru'yati nag njëkk muy gis weer ba summa asbaxa topp mu xëy lam yakul lekkul walam yashrib te naanul summata bayyana topp mu bér ko mu am preuve ni lahu ñeel na ko anna zalikal yawmi naka boobale biskat min ramadan dafa bokk ci weeru koor kon lam yujzihi du ko doy koor googu du ko doy ndax dafa yéene woon ci loo xam ne amu ci benn xam-xam amu ci preuve it waaw mu ne wayu massi ko dana jàppit anil akli walif lekk wa shurbi ak naan fii ci bis boobu li xormati shahri ngir ormal weeru koor gi waaye wa yaqdihi dafay fay bis boobu wala yu saamu deeful woor nag yow ma shakk bis bu ñu sikk sàkk ndax dañ si woor wala duñ si woor naan bis bi feeñ na weeru feeñ na wala feeñul kenn du si woor lu yoxtaate ngir def na lémtu bi ca bis boobu min ramadaana ci weeru koor waya juuzu dana dagan nag siyaamuhu woor ko li ko tawi ngir ñeel coobaree boppam waaw bu la neexee daal mën nga ko ni sa woor ko ngir sa coobaree bopp wan nazaru ak nazar def na ko war ngir sa nazar da nga koo nazaroon isa saa dafa ndem si fiiroo na ak bisu sikki sàkk boobu mën nga koo daal di woor mu ne wa yustahabu dañoo sopp nag al imsaaku jàpp waaw bañ a lekk bañ a naan fii awwalihi ci njëlbeenu guddi ga ci njëlbeen ga li yataxaqaqa ngir na dëggal annaasu nit ñi ar-ru'yata gis ga ngir na dëggal annaasu ni ar-ru'yata gis ga am na daal ñu génne ni gis nañu ko pour nga dëggal leen daal wooral bis boobu noonu fa in irtafa bu fekkente ne yëkkatiku na annahaaru bëccëg ga walam tasar te feeñu ru'yata gis ga amoo ci lu la leer ba tey bu ko defee aftara na dog annaasu nit ñi wala yuftir waaye du dog nag dégg nga man koo xam te ne zaraahu not na ko xëy un wàccu illa an yu'aalija lu dafa looju na xurujuhu génn wàccu ga kon fa alayhi dana ko war alqadaau fay waaye wala yuftiru nag deeful dog manix talama koo xamante ne dafa gént
kooku loolu yàqul kooram. wala man ixtajama du caagin koo xam dafa gàjj wa tukkurahu sib nañ alxijaamatu nàmpatal lil maridi ñeel aji feebar xiifatan taxiiri ngir ragal akuk miir bu koy yóbbu ci dog kooram. wa min shuruti sixati sawmi bokk na ci charte yi wéral koor anniyatu yéene assaabiqatu bi aji jiitu lil fajari ñeel xaruk fajar ga sawaun aji yemoo la kaana moo xam dafa nekk koor ga fardan di kooru farata aw naflan wala muy kooruk naafila. wa niyatun waaxidatun mu ni wan niyatu yéene alwaaxidatu bay benn kaafiyatun aji doy la fii kulli sawmin ci bépp koor goo xamante ni yajibu war na tataabu ñu toftale ko ka siyaami ramadaana ni ki wóor weeru koor wa siyaami kafaaratu zihaari ak wóoru kafaaratu zihaar wal qatli ak wóoru kafaaratul qatli wan nazari alladi ak nazar ja nga xam ne awjabahu warlul na ko al mukallaf bi ala nafsi ci boppam. wa amma siyaamul masruudu ndaal koor dappatikoo nag koor goo xam ne yaa ko dappatikoo saay bu ñëwee moom bi da ngay yéene pour woor ko waaw. wal yawm ak bis boo xam ne al muayyan bis bu ñu ràññee la nga ne kat chaque àjjuma kat ci weer wi dinaa si woor ñaari àjjuma yi chaque weer kat dinaa ci woor ñaari àjjuma yi. kon nag jeudi ci guddi gaal buy dee dikk yow tabaarakallaahu faa nga yéeneel ko balaa fajar di xaar pour nga mën a woor àjjuma jooju. dégg nga falaa budda mënta ñàkk nag kon bu fekkente ne da nga siyaamul masruud la wala siyaamul muayyan mun falaa budda mënta ñàkk min at tabyiti ci fanaanoo fii nag ca yéene jooju kulla laylatin bépp guddi àjjuma nga yéene balaa fajar di xaar pour nga mën a woor àjjuma mën koo am. kon nag tabaarakallaahu xam naa tey dañuy yemandi foofu ndax tabaarakallaahu bala moo gën a gudd bu ko defee lépp lu si jub rek ci sunu borom lu si dëng sunu gàttu xam-xam la salaamaaleykum.